mu ngi nii sol yére Cheikh Abdou Barhama bi àndoon ak sëriñ bi te yàlla rekk tax àndoo wuñ ngir seen bopp àndoo wuñ ngir jëmmi sëriñ bi moo teew dañuy àndoon ak moom te yàlla tax te yàlla moom du fi jugee koo benn yoon moo tax képp koo àndoog te yàlla tax àndoo bi day continuer sëriñ bi nee na mu ngi ñuy ndokkeel bu baax ñun tamit sëriñ bi nee na mu ngi ñuy ñaanal yàlla yal na yàlla taxawuñu ci suñuy bëgg-bëgg yére bii nga xam ne sol na ko tey Cheikh Abdou Barhama moomoon ko dafa làmboo ñaari maqaama moom mbub mi sëriñ bi mu ngi ko jëlee woon ci sëriñam muy maam Cheikh Ibrahima Fall mu ñëwaat moom ko moom Cheikh Abdou Barhama muy ñaari maqaama yooyu te maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na Cheikh Abdou Barhama ne ko mbub mi boo ko solee loo si ñaan mu nangu te yàgg na koy sol ci bis yi ñaanal ñu yàlla da koo sol tey pour ñaanal ñu ñaan yàlla ñaan yi lu ci asiwutoon mu asi. macha allah jërëjëf jëf. lépp loo xamoon ne asiwoon na yàlla gën koy yokk. macha allah jërëjëf. si loolu sëriñ bi nee na dana jàng ñi nga xam ne ñoo fi indi teraanga. la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. kenn ku ne ci yéen ni ko jant bi tiim mu taxaw ci kaw ñaan gi ñaan yi ma ñaan